mu boole ñu du hasard yàlla defuñu ay xar defuñu ay bëy ay nit njaay lañu def ñuy am ñu war a am ay sentiment war a bëgg ndax loolu mooy dundal nit loolu mooy dundal doomu aadama mbëggeel mooy dundal doomu aadama waaye am na ñoo xam ne xëy na ci seen logique bi nu nekkoon suñu maam yeeg maamaat yi xëy na ñoom loolu lañu xamoon léegi lan moo tax tey ñu bari bëgg diri loolu ba fii moo tax duñu mën a jubóog génération bi itam man nag xale yi laa àndal de dëgg nag bu jotee lii moom saay waxi bopp la maa ko engagé saay waxi bopp la man xale yi laa àndal ndax ñun ni nu sëyee ak suñuy maam ak suñuy yaay xale yi mënuñu koo sëyee jamono yooyu yii doxatul ndax xale yi maanaam am na si ñoo xam ne xam nañu mbëggeel laal nañ ko seen loxo xam maanaam tàngal bi màcc nañ ko xam nañ lu muy saf dinaa fekk nag man lu may dundal li luy tax ma yëg ni man nit laa du ma rëboo ay nit bëgg la koo coqatil non kon loolu il faut que nit ñi xam ne doomu aadama mbëggeel moo koy dundal te góor ñu bari si yu mel nii lan leen yar bul waxtaan ak sa jabar waa léegi yow boo waxtaanut ak sa jabar sëy bu amul communication lan la te génn wàllu jigéenu sénégalais yépp koo ci waxal danaa la xamaluñu seen jëkkër yi dara seen jëkkër bu amee xamuñu bu amul xamuñu bu nu amee seen alal buñ leen ko naree dénk sax ñu dem dénk ko seen rakk ndax lan leen wax jigéen jëruta waxtaanal ndax xel mi daa sëgg ngeen baal ma comme ni ween yi sëgge amul xel waaye yow nee nañ la sa jabar amul xel waaye kon sa rakk bu jigéen am na xel sa mag bu jigéen bi ngay dénk sa alal am na xel ñi lay lijjanti say business am nañu xel waaye daal sa jabar moom am xar la moom dee ko jox ngooñ rek mu yëy noppi jàpp njàmburam am na góor ñoo xam ne tey ñu amuñu amuru doom amuñu ko amuñu amuru doom amuñu ko loolu lépp lu ci bari ci nit leen yaree la kenn yaru leen ñu protéger seen famille kenn yaru leen boo amee soxna téel dañ leen a yar ci ñu bari comme jigéen tekkiwul dara comme jigéen du dara te ñun ñooy dara nag ndax dara gi nu doon benn doomu aadama defuñu ko yàlla moo nu ko def man damay toog sax ba ci yàgg